ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmi din. mbokk mi ngi laaj islam nan la gisee jokk kóllëre ci njabootu kooku seqalul ba gisatoo loolu mel na ni dafa yaatu waaye junj nañu ko ci biir waxtaan bi wax naa ci biir ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana def léeg-léeg mu rey ab gàtt séddale ko xariti xarita ma wax ni njabootu Sëriñ Tuubaa yi ñoom ku mel ni Sëriñ Saliou daana jàpp nit ki waaye du caa génne jëmmi boppam la koy jàppe mbaa baayam waaye maamam sax la ko seqal bu ko defee jokk gi kóllëre gi doxoon sa digganteeg moom it mooy nga xool lépp loo xam ne moom bu fi nekkoon yéene woon na ko ci ak njabootam daal ci yëngutu nga yéene ko ci njaboot googee di ci yëngutu bu fekkee ne dañoo toll ci war a jàng te jàng googu ñu ñàkk ci ay moyens dimbal la ngay yëkkati di leen ko dimbalee bokk na ci jokk mottuli kóllëre bokk na ci ba tey nu ñuy mottulee kóllëre kooku seqaloon ba gis loo ko ni ko mottale ca njaboot ga bu fekkee ni da ngay sa njabootu bopp dañoo toll ci war a denc soxna te moom sa wóllëre wii mu wóor la ne ak njabootam gi toll nañ ci denc soxna bu fi nekkoon dana taxaw temm ci taxaw takkal leen soxna léegi nga bàyyee leen xel ni nga bàyyee xel sa njabootu bopp bi ba loo ci man ci fànn googu nga taxawee ko loolu bokk na ci jokk ak bokk muy daal wàllu màdda ak wàllu ruux lu ci ne rek loo man ca njaboot ga nga def ko ca ndax bu fi nekkoon dana ko ca defal boppam loolu gis-gis la boo xam ni danañ ko dégg ci rey gi yonent bi daan rey ab gàtt di ko yónnee xarit yee ngir doxe ko mottule ko kóllëre boobu kon kóllëre noonu lañ ko war a mottule ba noppi nag mu tàmbalee fa waaye amut yam kaar mooy lépp loo ci man ci lu baax ci wàllu màdda mbaa boo xarit war na koo def si njaboot boobu jërëjëf jazakallahu xayran mbokk mi mu ne ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan bi yaa dëgg bëggoon nga musal ko tuuti rek ci lu toll ci juróomi gaay ci ñooñu ñuy wax naan nga jaarul sadaqu ma ahadallahu alayhi wa baayam. waaw loolu day lu jafe ndax saxaaba yi yonante bi yëpp koo ci indi rek dund na aaye boobu bari na lu ma daan faral di nettali ku ñuy wax Saïd ibnu Amir di wax ni moom Umar ibnul Xataab jamono bi mu doonee xalifa da daan def ku mu woo ci saxaaba yi ni la kaay dem saam nga gàntal ngir yonente bi daf leen yaroon ci ak dëddu àdduna ak ragale jiite ñaari nit ba tax na comme ci ni kaay dem saam nga gàntal te booba saam de ni ma ko mën a misaal mi ngi mel ni jamono bi ñu toll buñ ne woon kaay ñu def la ambassadeur ci Amérique ndax dafa doon dëkk boo xam ni booba àdduna da leen a wuyu lool waaye saxaaba yi yonente bi yar leen ci ak dëddu àdduna ba comme ne kaay dem saam nga gàntal bañ agsi ci Saïd ibn Hamid wala Hamid ibn Saïd maa ngi naat tuuti moom Umar ibn Xattaab ba mu ko waxee mu gàntal mu ni ko nag du ngeen ma wekk seen mbir yi ba noppi nag ku ma ci ne kaay jàppale mu nga gàntal daal ne kon dogu naa ci ne da nga dem defi lii ma la wax mu nangu ko ngir lii Omar dogu ci ne dana ko def mu daal di yëkkati ab cëram ci baytul maal mu toll ci booba 4 junni ak nang ni ko lii mën nga ciy dund booba ku ma sant yebal dafay yëkkati sa àq ci baytul maal jox la ko diir bi la nga fay nekk sab dund fii lay jóge lañ lay defloo ci nit ñi mooy àtte asaka ya nga jël ko delloo ko ci ña ko war a jox lu ca des nga indi ko baytul maal waaye yow sab dund jógewut foofu waaye ñoom ni leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon ci ni nit ki li gën ci lu muy dunde mooy muy dund ci ñaqu boppam tax na bañ tegee cëram boobu ci loxoom dafa génn soxnaam gis ko ni ko waaw ginnaaw jox nañ la alal ju toll nii nag damaa bëgg nga wutal ma ci nangam ak nangam ak nangam waaye ñoom ci seenu bëgg lu baax ak xam nuñ koy wutee ak xam nu ñuy tontoo mu ni soxna si dëkk bee ñu jëm muy saam dëkkub commerce
alal ji buñ ko fabee dugal ko ci am commerce mu am bénéfice moo gën ma di la ko jox nga koy jënd ay mobile muy jeex soxna si rafetlu kàddu yooyu ni ko loolu di baax nekkiti moom commerce mu muy wax mooy def ko ci yàlla yoonu yàlla mu génn fab xaalis bi sarax ko fuqaraaw yi sarax lépp bañ demee saam léeg-léeg jigéen ji laaj ko ne ko waaw commerce ma nu mu def mu ne ko commerce mi bu ci am benn tiit dana am bénéfice ba benn bis benn xaritam ñëw fa jigéen ji laaj ko ci mbirum commerce mu ne ko bu ci amum tiit commerce ma ngay am bénéfice xarit ba ree gim ree xelum jigéen ji ñaaw ci mu toñal ko ni ko lu mu demee mu ne ko alal ji nga koy laaj daal bis bañ ko joxee ca la ko sarax jigéen ji daal di jooy ni ko yow sama morom yëpp am nañ nangam ak nangam man ooma nangam ñu jox la alal ji nga di ko sarax mu ne ko nag kaay ma waxtaan ak yow yonente bi daf fee jóge woon am lum nu delloo ma nekkoon fi ak samay morom loolee mënu delloo ni nañ ci nekk yoon woowu mënu tegoon su ma ci jaarul du ma egg du ma dabe ci te fasuma yéene ñàkk dabe ci alal ji sarxe naa ko seetal nag ci lii laa nekk bu fekkee mën ngaa wéy ànd ak man ci lii baax na boo ko mënul nga seet nooy def kooku kenn la ci ñi nga xam ni sadaqu ma ahadullah alayhi Salman al Farisi yóbbu nañ ko saam googee mu doon amir waaye muy sol lu gàtt loo xam ne li muy sol day ñagas te bu weesu ko wóom bi rek foofu lay tax ba nit seen na ko teg ko yanukatu bagage mu éyu ko ni ko kaay yanu jëlal ma bagage bi mu daal di ñëw ca saase gàddu bagage bi topp ci ginnaaw ñuy dox ba ci yoon wi ñu dajeeg ñaari nit ñuy wax asalaamu alal amiri mu naan leen wa aleykum salaam waaja di gestu di jor ak càmmoñ naan ban amir la ñuy wax ni ginnaaw bi rek moo xam ni amiru saam la yanuloo bagage bi mu ñëw ni ko dama laa xamutoon moo tax ma yanuloo rek indi mu ne ko mukk ci àdduna doxal ba fa nga jëm ma tegal la fa sa bagage noonu la ko yanule bagage bi ba fa mu jëm mu tegal ko loolu ba tey dëddu àdduna gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam digaloon na leen ko ba taxoon muy jooy ngir ni mi ngi fi bëgg a bàyyi bagage kooku daf ko wéral ba nem fi jóge daana jël lu mel ni xiis yi ndon yi di ci ràbb lu mel ni ay layu moom Salman al Farisi day ràbb layu bu ci ne mu jaay ko ci ñetti dërëm jël benn dërëm bi dunde ko bi ci des mu sarxe ko bi ci des mu dellowaat ko ci capital bi buñ ko joxee ak xam ci baytul maal daf koy sax di wax ni ci lii may liggéey ci sama loxo bopp bi ci lay dund bu ma ko Omar ibn Khattab terewoon nit du ma ko bàyyi moom Salman al Farisi ci loolu lu daan tudd Muaz ibn Jabal yabal nañ ko Yaman yonte ba mu ko fa yabal dane ko ñii ma lay yabal nag ay ahlul kitaab lañ te mooy ay doomi soxna lañ bu ñu ko doon wax ci suñu Sénégal yi dañ naan ci ay doomi soxna laa lay yabal mooy ñoo xam ne ay jàngkat boo demee woo leen ci lii ma lay wax ñu jaamu yàlla te bañ koo booleeg dara ni ko buñ la nangulee loolu nee leen yàlla farataal na ci ñoom julli yi juróomi julli yoo xam dañ ko def ci bëccëg bi ak ci guddi gi buñ la nangulee loolu nee leen yàlla farataal na ci ñoom ay sarax yoo xam dañ koy jëlee ci ñi woomal ci ñoom di ko delloo ci ñi ñàkk ci ñoom bu fekkee ni wuyu nañ la ci loolu nag la des ci seeni alal lu leew la nañ ko moytu te na nga moytu ñaanu kuñ tooñ ndax digganteem ak suñu borom amul kiiraay Muaz ibn Jabal loolee doxal na ko ba mbooloo topp ko gëm ba jamonoy Abu Bakar la ñibbisiwaat bi mu ñibbisee indaalee alal joo xam ne moo ko liggéey Omar ibn Khattab dafa doon ko teen koo xam ne kuñ masaan fal poste bi boo fa jógee la muy lijjanti mooy mbaa nekkoo woon di lekk ci poste bi dara mu gis Muaz yor alal mu ne ko alal ji foo ko jëlee mu ne ko maa ko liggéey mu ne ko alal ji da nga koy xaajoo ak Abu Bakar da ngay jox Abu Bakar genn alal mu ne ko sama alal la man na maa waat ni maa ko liggéey du ma ko jox kenn ba mu ne du ma ko jox kenn ba Omar fekk ko ca loolu la dem ci Abu Bakar nangoo xaaj alal jox ko ngir da doon bañ ku ko forcé ci loo xam ne la muy def tëgg ko xam Abu Bakar ni ko sa alal lew na la doom bàyyee na la ko jël ñoom ci dignité boobu lañ daan dox Muaz ibn Jabal Abu Zarrin bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko damaa dégg looy woote mu ne ko waaw mu ne ko looy woote mu ne ko damay woote jaamu yàlla ak bàyyi lu dul yàlla mu ne ko taril ma benn bayit ci say bayit yonente bi ne ko du ay way bañ ci tare ay bayit alquran la mu ne ko jàngal ma ci ab aaya yonente ba mu jàngee aaya alquran la dugg xolam mu ne ko gëm naa ni yàlla rek boor yow mi ab yonente dégg ba mu génnee ca saase rek la loolu dugg ci xolam ñam jëkk a fekk ca Kaaba ga ñuy wër ab xiram di ko jàmm da leen a ŋàññi
ŋàññi xeram bi ni leen lii du dara nangam nangam ba ñooñu dañoo yooxu ba ñu yooxoo ay góor ñëw jàpp Abu Zar di ko dóor ba mu xam. Abbas ibnu Abdul Muttalib moo leen fa fekk wax ak ñoom ci làkk wañ mën a dégg ndax booba bëgg na ko xettali te làkk wañ mën a dégg mooy ni leen yéen day ay commerçant ngeen kii nii ci jiru Rifaar la bokk te foofu ngeen di jaar di wut si ay marchandises bu ngeen ko fi defee du jaaduwul amatu leen sécurité ci seen bopp amatu leen ko ci seen i marchandises ndax foofee moo yoon wi ngeen di jaar te ñooñu xam ngeen leen loolu rek la wax ak ñoom ni leen nag na ngeen moytu nag ñu daal di bàyyi waaye fekk dafa jubloo xettali kii rek mu seet làkk wañ dégg mu wax ak Abu Zar noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale ne ko da ngay dellu nag sa dëkk ba dégg ni feeñ naa nga doog a ñëw ba mu delloo dëkkam ci pas-pas ba mu yóbbaale ak diir boobu muy am ci yonent bi muy gàtt gàtt bi mu déggee ni yonent bi gàddaay na ba ma nga Madina bi mu ñëwee giirub Rifaar ak giirub Aslam ñëpp jëbbul nañu ànd ak ñu dégg ñuy kàbbar ca kaw bañ ne ñooñ ñu doon nekk boobu Abu Zar moo ànd ak booloo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu kooku kon jataay bu gàtt la am ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ci la mu ci jànge waaye dugg ci xolam mu dëggal ko ci ay cëram moo waral mu dem mbooloo mépp mu mën leen def bi ñëw kooku kenn la ci rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi ñaata la waaw loolu kon ñenn lañ ci ñi mën a tudd ci saxaaba jazakallahu xeyran kon defe naa laaj boobu moom leer na lool fa tabarakallahu mbokk mi nee na ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax nee dafa gis suñu borom subhanahu wa taala di wax ci biir alquran ci Ibrahim ni wa Ibrahima alladi wafa muy laaj ndax wafa jooja matale kóllëre diggante ak borom la wala diggante ak nit ñi ci Ibrahim. léegi bi may jàngat texte bi rek wax naa ci ni kóllëre gi ñuy wax ni dama ko xaaj ñetti xaaj benn bi mooy bi la suñu borom digal loolu da nga ko war a matale ahdullahi ku jëm ci bani aadama kooku ndigalu yàlla rek lay teg dañ ko war a matale te mooy alam ahad ilaykum ya bani aadama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ubuduni hada siratun mustaqim kooku mooy ndigal ahdu bi bàyyi ko jàll jëm ci doomu aadama boobu bu ñu war a matale la ba ca des mooy bi nit ki dëlante ak yàlla ne ko soo ma defee nangam dinaa def nangam boobu dañ ko war a matale ba ca des mooy di dox sa diggante ak nit ki ñetti ahd yëpp day delluwaat ci diine nga xam ni mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi ni léegi matale kóllëre mooy jëmmi diine fi tax kon waa Ibrahima de si wax fa Ibrahim ab yonente la bokk ci ulul azmi man nga ne ñett yëpp la matale woon ba baat boobu day mën a labal ñett yëpp la jërëjëf jazakallahu xayran kon loolu itam leer na wax kii dafay laaj mu ne ndax xulful waad bokk na ci matale kóllëre bi fuusawaat waaw ndax rendez-vous moom beneen mbir ahdu nag moo ko gën a fort moo ko gën a diis waaye xulful waad beneen mbir la boo xam ne dafa dem ba jub xaatu boobu ñuy wax te aggu ci nga xam ne diis na waaye aggul ci diisaay bëri day mel ni foo si rendez-vous ñàkk a matal ko bu gën a diis ci waaye nag ay morom lañ làgg rendez-vous moom diine def ko respecté ba nga xam ne day bëgg rendez-vous bi ngay joxante sa diggante ak nit ki ak rendez-vous bi ngay jox yàlla muy heure bi mu la dël ne la léegi saa bu jot na nga ko def day bëgg jamono bu ne nga di ko respecté wóote na nag moo gën a kawe tuuti jërëjëf kii mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziar la mu ne damay laaj bëgg a bokk ci gaa yu baax yooyu ànd ak jamono ji ni mu mel nii maanaam nit ñenn ñi ci wan maanaam si wan gannaaw lu baax daal maanaam ci wan gannaaw lu baax comme jamono bi ni mu mel nii comme ni mu sëñ bi wax waaw mu daal bëggoon a aw yoon wooyu gaa yu baax yi awoon fan la war a mën waaw man de loolu li ma ci gis mooy jamono naka cekk mës sa ñàkk mel nii mu mel wax jamono ji moom mënut a yàq ba yées jamono ji yonente di ñëw nga xam ne jëmm yàlla bu ñu leen ko tuddee dañuy jàpp nga caaxaan jamono bii nit ñi yàq nañ waaye noonu ni ñu jàppee woon yàlla ay caaxaan ñii ëpp foofu dañuy gëm yàlla ba noppi di mooy yàlla ñooña nag jëmmi yàlla dañ daan nattal te jaww joojee yàlla yónnee woon yonente bi
ñuy natt di jëm yàlla ca la rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi ca la Umar ibn Xattaab génne ca la Abubakar jóge ca la Talha jóge ca la mbooleem ñu baax ñooy ñuy roy bàyyi ko ñu dugg ci kon jamono bi ñu toll nii ba tey ku bëgg a bët ay dégg la ak i taxas mos ta yomb ku bëgg a bët ngir bokkaat ci gaa ñu baax léegi yoon waa ngi fi leer nañ da ngay fépp rek jëm caa jaar te bañ cee bañ daal. ak kon loolu leer na bu baax mel na ni sëriñ bi doon na ko tudd foofu déglul mu wax lay jikko yi rijaal yi jabam ma way te xonqa way la ñooñu laajee zahiran wa baatinan ñëw ma kenn ngeen alal ci àddina daawuñu fu kër yu jigéen ak i alal sàkkantumaa moo tax dama ko defe lal suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli daawuñ nelaw di bañant dolli daanañu jàng alxuraan tey wér di jàng tarifa di tagg fag dawuñ fag def ci bàq duñ ma sa xam ci waa bu sa bàkki loolu la ko seen bindee ak melo yu bëri yoo xamante ni kii mu ne day laaj ab taalibe muy matale kóllëre diggante ak sëriñ. jërëjëf kóllëre googu yi ma wax rek waxoon ba tey lépp nii rek thème bi ñaare bu ñu ko xasee fekk nii daanaka lu ñu laajaat na day dugg ci biir ndax xam nga nettali naa fi diggante Cheikh Sidiya ak Cheikh Ahmadou Bamba ni la moom dafa doxoon digganteem ak Cheikh Sidiya mooy ak taalibe bu jële jëlee ginnaaw bu mu jëlee wertu xaadir fii jëlaat na ko ci moom en direct waaye dafa sàmm kóllëre googu ci daan fam ay ajjee di ko yónni gis naa benn bataaxal boo xam dajaa bind ne ko yónnil yabalal lu mat ñeenti gaay ñu dem barab sàngam la fa nekk ci ay bagage ñu sëf ko andi ko yaag sa mbokk yi ñu ne ko bokk xaalis li wacc la mooy ay ajjee la daan yëkkati di ko yónni di déglu it la nga xam ne moom la sax si di bëgg di ko sàkk ci moom ndax daanañ def saa bu jafe-jafe masaan am maa ngi gis benn archive sëñ bi bi mu jógee ci géej gi ba nekk Darou Manane dafa am ay lal yu ñu ko jëndale ji woon ca Ndar lal yooyee am ku ñëw lampu tànki lal yi daal di jàpp ni ay ngànnaay mu dem wax ko tubaab yi ni leen indi na fi ay ngànnaay am naa ci lu ma leer tubaab bi ñëw ba Ngaabu mu dajale mboolem kàngam yi ñu fekk ko fa mu woolu Sëñ Tuubaa bi mu ko wooloo sëñ bi ni amul ndigalul jóg mbokk yépp dañoo mujj tiit jàpp ni tubaab bi dana taal ndax tubaab bi dana xamal ni bu ñëwul rek fépp naa ko taal bañ tiit ba ñëw sax di wax sëñ bi ne ko tee nga war na mujj rek def nanga dafa mel ni booba dañoo am na sax ku gaaw bind leetal Cheikh Sidi ngir ni moom bu def intervention ma gis bataaxal bu Cheikh Sidi bind ni ko nu mu gën a gaawee nga dem wujji nu mu gën a gaawee nga gaaw wujji ko ndax léegi bu dee affaire ilham bi xam nga moom sëñ bi dañu wax ni amaguma ndigalu sama Cheikh Sidi ne bu dee mbirum ilham daa wóor ndax seytaane mën na ci roo ba wax loola ba def la ilham loo xam ne léegi da ngay jàpp yàlla boo mën a jëg daal ni ko te loolu lépp sax boo dee ba wóolu sa bopp ba jàpp noonu dem
soxna ak borom kër ba tey buumu kóllëre moo leen jokkale moo tax diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne abghadul xalaali ila allahi talaaq loolu la ko waral mooy am na buumu kóllëre gu doxal seen diggante saa bu mënee bañ a dagg rek moo gën bu ñu demee ba pexe amul ba muy dagg nag mu ni leew na waaye mooy li gën a soob yàlla kon buum gi jokkale diggante soxna si ak borom kër bi ak buum bu dëgër la koo xam ne dañ ko war di sàmm kenn ku ne da ngaa war di sàmm bëgg muy wéy ba pexe amatul bu pexe amul nag bu demee bay dañit def ngeen soob yàlla. jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu am solo yooyu mbokk mi mu nii dafay sàkku ak leeral ba xam maanaam kii day laaj ba xam mu ni dafay sàkku ak leeral kóllëre ci biir nit ñi lay wax wala kóllëre ak seen borom maanaam mooy aay bi nga doon wax léegi rek kii daa mel ni foofu la des parce que dafa wax ni yaa ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud ñuy laaj ba xam ndax kóllëre ci biir nit ñi lay wax wala kóllëre ci seen diggante ak seen borom yaa ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud waaw aw foofu bi la xooti ñaar yëpp dugg na ci waaye nag ñi koy tafsir ne ñi ngi ko gën a jàngale ci pas-pas yi dox diggante nit waaye pas-pas yi dox sa diggante sa borom ay neseer rek yëpp ci la bokk ndax neseer mooy loo xam da nga koo fas ci sa xol ba na wax ci sa làmmiñ ni léegi su ma amee nangam dinaa defal yàlla nangam loolee nga façon wax ko nag loolu dañuy tuddee neseer bokkut ak yéene kese kese ju yéene te waxoo waaye loolu lépp ni lu ñu war a mat a dugg na ci biir naaj yi ma waxoon rek lu ci ne daa war a mat bu dee sa diggante nit ki la muy pas-pas bu dox sa diggante ak nit ñi da nga ko war a mat di am jaayante am jëndante am nangam bu dee loo fas sa diggante sa borom ci wàllu xeeti jaamu yàlla ak loo ko war a def ba tey loolu lañ ko war a mat ñaari yëpp dugg si biir jërëjëf mbokk mi muy laaj mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi daf lay laaj lu dox diggante mal farq bayna al ahd wal misaaq maanaam diggante baatub ahd ak baatub misaaq ndax nee na dafa gis suñu borom subhanahu wa taala di wax ni walladina yanquduna ahda allahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara allahu bihi an yusal ila axir al aaya mu gisaat feneen suñu borom di wax ni wa ida axasna misaqahum ila axir al aaya kon ñaar yooyu diggante ahd ak misaq leeral loolu nag mën nañ ni différence bi daanaka du différence bu am solo ni waaye ahadallahi min ba'di misaaqihi bu ñu la ko doon leeral dañ la wax ne la ci ginnaaw buñ ko yeewee ba mu dëgër misaaq bi mooy dëgëral gi nga koy dëgëral yow ci ay wax ni moom ku la rek loolu la ñuy tuddee misaaq waaw nga xam ne day mel ni lenn la waaye ahadallahi min ba'di misaaqihi mooy ginnaaw boo ko yeewee waaw léegi misaaq mooy xam rek ndax fi toll nii ahadallahi wa misaaq boo ko waxee ñii dañoo wax ne léegi benn kafaara nga ci def ñu ne déedéet léegi lu ci def koy jàppe kafaara boobu waaye xalaat ku ne xam ne ahadu ak misaax différence bi du ko def. jazakallahu xayran mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi lool di la sant di la gërëm mu ne dafay laaj min al wafaa'i bil ahdi ihyaa'u turaasil ajdaad narju minka an ñoo ngi maanaam daf ni daal mi ngi laaj maanaam bokk na ci matali kóllëre mooy fedd li wala mottali li nga xamante ni maam yi bàyyi woon na ko xam naa nag lim jubloo laaj mu ni dafa bëggoon rek ñenn ci mag ñu baax ñooñu nga xamante ni loolu defoon nañ ko limal ko ci doonte benn wala ñaar wala kenn bokk ci mag ñooñu nga xamante ni ñoom defoon nañ ak wafaa bil ahdi boobu loolu te xam nga daanaka mënees na ni ndax loolu mooy comme ni ma wax jëloon bi ni mooy diine sax boo ko bàyyee da ngay bàyyi diine jëmmi sëñ bi ci boppam lépp loo xam ni Maam Mor Anta Sali saxaloon na ko ci loo xam ne diine la loola daf ko dëgëral waaye dindoo ci dara ba ci njabootu Mor Anta Sali gi ñoom ñëpp daa maase saytoon loolu benn naka noonu ñii mu fi bàyyi ñëpp ci loolu lañ nekk mooy jamono bu ne Sëñ Saliou daana moytu lool sax moom yoon bii da ci daan moytoo def lu yees indi ci lu yees ngir ni sëñ bi nii la ko bàyyee woon day mel ni mag ñëpp ci loolu lañ doon dund mooy rëdd bi sëñ bi rëddoon léegi ñuy moytoo rëdd weneen rëdd ci fekkam jamono bu ne ñuy bëgg nam ku rëddoon rek ñu di ko doxal di ko sàmm loolu moo tax sax ñuy wax ne comme soppiku bi gone yi soppiku léegi di indi lu yees te mag mi moom ne ñi kuy chronique ci li muy chronique ni loolu lépp sàmm ko li rek ko teg
te loolu mooy lu mel ni lii ma nettali woon ci Aboubacar bi ñu andee ay xalaat ci ni ko waaw ñee tee nga leen a dëpp mu ni leen bu xaj yi bu ma déggoon ñu ne xaj yaa ngi diri tànk soxna yonente bi lu tax ma delloo si arme bu bàyyi lu tax ma firi drapeau bu fas ma fecc drapeau bu fas loolu saxaaba yi ci lañ nekkoon moo waral diine ji ak fi mu àgg Sëñ Tuubaa ci loolu nekkoon mag ñii ànd ak moom it la ñu gënoon a xënte woo mooy lam rëdd ñu bañ saa mooy aw fat dafa def nañ ko waxee ni bu toll loolu jamono di andi lu yees loo xam ne loo jàppoon démb rek tey jii dina la andi loo tax ko waaye sàmm ko la rek mooy tax nga sàmm ba ci sàmm tariixa bi ci ni ko Sëñ Tuubaa bàyyi jamono bu ne ngay delluwaat te xam na ma ko waxee woon di ci jéem a dem lépp ne ci sàmm ko la te mag ñi ci loolu lii itam war nañ ci loolu jamono bu ne saa bu développement amee ñu xool lanu ca war a mën a jëriñ ci développement boobee waaye nag li nga xam ne mooy mabaadi principe yi nga xamante ne moom lañ la leewoon tariixa bi ñu fexe ba dara du ci tax loolu ñoom war nañ ko jërëjëf mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi day laaj Bilal ibnu Rabaax muy laaj ndax moom daa bokkul ci gaa yu baax yooyu wala saat lu tax daal gaa yi duñ ko faral di tudd comme noonu mu bëggoon loolu itam ñu indil ko ci ak leeral ku mel ni Bilal ibnu Rabaax. mu ne Bilal ibnu Rabaax de ni ñuy nettalee rijaalun xawla rasul tàmbulee ko ci Aboubacar tudd lu mat juróom benn fukki saxaaba yoo xam ne kan ku ci natt nañ histoire boo demee ci biir téere ba mu ñuy wax jàll nga ci fekk histoire Bilal te kooku sosu ko daf koo jàng ci ay téere yoo xam ne ñoo bindoon histoire Bilal kon Bilal mel na ne histoire am bind nañ ko comme ni ko ñëpp bindee ku jàng taarixul islam da nga ci jàngaale ne Bilal ci ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk da nga ci jàngaale ne mbugal yu tar yi ñu daan mbugale daanañ aw doj wu tar di ko teg ci kawam di ko weddiloo muy wax ahad loolu maanaam kenn mënta jàng histoire islam bi jàngaale woo histoire la ca des nag bay rab ñu lay faral di waxtaane boo toll ak ñàkk la waxtaane loolu moom mbirum bay rab Jazakallahu xayran kon bokk ñu doon laaj loolu leer na bu baax Bilal moom doonte li ñuy wax rek ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi